ak bàyyi tere yi cheikh mu ne wa yasaluhum shafaa bokkaalekat bi loolu lay def day jël kenn ne kooku moo koy jokkale ci yàlla ba pare di ko laaj ram mu nag toog naa non man kay sëriñ diw moo weeram moom maanaam Sénégal ki nga jébbalu ku nekk ci ki mu jébbalu jàpp na ni kooku moo koy yóbbu ci yàlla ku nekk ci ki nga jébbalu jàpp nga ni kooku moo lay ram mu keroog yawmal qiyaama mbokk yi wallahi ñaata sëriñ ñooy naq nit ñi ci ram am na vidéo moo romb sëriñ bi daa toog takk ay noir fumé ragalaa kenn la sëriñu Bawol yi parce que ñoom moom ñu gën a sañ ñëpp ñoom mu toog waa ji daal muy toog wax ba si yàgg rek keneen moo doon wax quoi waaye jëgg jël parole ne benn wax laay wax yéen ñëpp jàpp leen maa leen di romb keroog yawmal qiyaama non gars yi di yuuxu di jubilé di tàccu waa di mbëkk miir quoi subhanallahi alazim kaay la ma wax leen benn mbir kaay la ma wax leen lan mooy condition rammu ak kan la ñuy rammu keroog yawmal qiyaama déglu leen bu baax alquran laa leen di wax déglu leen ma wax leen kan mooy rammu yawmal qiyaama ak kan la ñuy rammu wala déglu leen ma jottali leen waxu yàlla ak yonente bi kan mooy rammu ak kan la ñuy rammu lu njëkk mooy kuy rammu ak ku ñuy rammu faaw nga dee ci tawxiid jëlal règle bi kuy rammu ak ku ñuy rammu faaw nga dee ci tawxiid bokkaalekat du rammu duñ ko rammu def leen wax ci bokkaalekat du rammu duñ ko rammu sëriñ bu naan yawmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma rammu ko bokkaalekat kooku du muy rammoo kooku bu deewee ci loolu mënul rammu dem na bokkul ndax yàlla nee na wa maa li zaalimiina min ansaar bokkaalekat yi amuñu ku leen di rammu keroog yawmal qiyaam yàlla mu ne wala yashfa'uuna illa liman irtadaa duñu rammu lu dul ku yàlla gërëm mooy ku dee ci tawxiid te yàlla nee na inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi ku dee ci bokkaale yàlla du la jéggal bu la yàlla jéggalul yow bokkaalekat nga yàlla jéggalul nooy rammu yow koy rammu yàlla mu ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi yàlla du jéggal kuy bokkaale ak moom yow yaa ngi bokkaale nooy rammu munoo rammu comme sëriñ bu bokkaale munul rammu sëriñ bu gëm ni mooy borom na am mu am bokkaale nekku rek ngay bokkaale nit ki mën na bokkaale boppam attention bokkaale du caaga da ngay jël kenn di ko bokkaale nit ki mën na bokkaale ak boppam nit ki nan lay bokkaale ak boppam nit ku jàpp ni moo yor ruu jaam yi kooku bii bokkaale yàlla ak boppam parce que nee na moom moo yor ruu jaam lu yàlla moom la jël jox ko mbindeef jox ko boppam nit ku gëm ni moom ànd na ak yàlla di def ak di dindi moo ànd ak yàlla di def ak di dindi kooku bokkaale na yàlla ci boppam nit ku gëm ni yàlla balaa muy def dara da koy tàggu comme ni ko sëriñ ba ca bool waxee mais sëriñ ba ca bool non sëriñ bu am na fit quoi non ko ëpp fit amul yàlla balaa muy def dara dafa may tàggu loolu kan boo ko mës a wax ci àdduna kan boo ko mës a wax ci àdduna yaqulu li wala yaqulu minni illa bi iznin minni mu ne yàlla borom subhanahu wa taala lépp lu muy def da koy tàgg moom man damay toog ma ne kii non kii dama jàpp ne seytaanu moo ko doon dee kii tayul di wax lu muy wax non mënul nekk nit amul sañ-sañ boobu kii seytaanu moo ko doon nax di ko dee comme nu tuddee téeram bi xaatimatu munaajaati sama déewante ku taxaw ne yàlla balaa muy def da koy tàggu bokkaale kat la dafa bokkaale yàlla ak boppam moo tax ñu ne taaxut la koo xamante ni dañ koy jaam beneen wax bu mu wax kay moo gën a garaaw si commencement wu xaatimatu munaajaat dafay wax allamani maa kaana qabla al-xalq allamani maa kaana qabla al-xalq naam loolu moo gën a garaaw parce que tey avant muy bind mbindaa fóone yàlla xamal na ko foofu sax nee na yàlla xamal na ko mais bee moo gën a garaaw ah bee dafa ne yàlla daf may tàggu boobu moo gën a garaaw de parce que bee dafa ne yàlla xamal na ko comme ba tey am na lu mu jox yàlla nee na yàlla moo ko xamal doonte loolu wërul mais bii dafa ne yàlla daf may tàggu
te ñoom seen waxkat yi noonu lañ koy firi ah gars yi ngeen si télé carrément la ñuy toog di ko firi ñoom. naam dañuy toog ay Gana ay Saliou Samb ay Bichri dañuy toog di ko firi murit yi di daanu di mbëkk miir. ay alpha bu ko firee ñu saaga ko. bu ko alpha firee ñu saaga ko te bu ko Gana firee ñu mbëkk miir tàccu. léegi bokkaalekat du rammu duñ la rammu jël leen première charte ci rammu jël leen jàpp leen li ku dee ci bokkaale dee ci jëbbal sa bopp sëriñ bi dee ci dem ci bàmmeelu sëriñ di ko ñaan dee ci boo duggee oto mu yëngu wala def dara nga woo sa sëriñ ku dee ci loolu boo rax bu soobee yàlla ne bu soobee sëriñ diw waat ci sëriñ diw ku dee ci loolu yow doo rammu duñ la rammu comme bokkaale kat du rammu duñ ko rammu jël leen bi ñaareel bi mooy kay rammu nekkul day ñëw yomal xiyaam toog ci piliyaanam xoggaliku ne samay taalibe ana ngeen kaay leen ayca dem leen dugg leen déedéet kay rammu yàlla moo ko naan rammul te yàlla moo koy wax kan lay rammu bi mooy deuxième condition bi du caaga ni man maay toog rek maay sëriñ diw sii laa sant wala Mbàkke wallaay bu fekkee rammu ci sant la nekk yéen rek ndax seen bopp kay rammu ak kañi rammu faaw nga dee ci tawxiid doo nekk bokkaalekat boo deewee ci bokkaale yow jàllal doo rammu duñ la rammu ñaareel bi yow boo demee bay rammu yow soo demee bay rammu yàlla moo lay wax moo lay digal nga rammu te moo lay wax kan ak kan ngay rammu du yow yaay rammu ci sa tànneefu bopp déedéet loolu moo nax nag taalibe yu bari jàpp nañu boo ñëwee ci sëriñ bi ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira sëriñ bu lay rammu sëriñ mooy ñëw rek daal di lay woo listam la yor quoi sëriñ moo yor listam rek di wootee yaa di nax sa bopp ayatul kursi yéen ñëpp jàng ngeen ko lan la yàlla wax man dha alladi yashfau illa bi aaya bi man dha alladi yashfau indahu illa bi izni naam man dha alladi yashfau indahu illa bi izni ana kan mooy rammu lu dul ci ndigalu yàlla ana kan ci yéen mooy rammu lu dul ci ndigalu yàlla gis nga comme kuy rammu yàlla moo xool parce que yàlla moo xam kan moo deewul ci bokkaale yàlla moo xam kan moo ko doon jaamu bi mooy ñaar kuy rammu yàlla moo koy digal beneen mooy kuy rammu keroog yowmal qiyaam day fekk deewul ci ay bakkaar yi mag kuy rammu keroog yowmal qiyaam day fekk yóbbaalewul ay bakkaar yi mag bu yóbbaalee ay bakkaar yu ndaw mun na ramm jël leen ramm ñetti condition yi la jël leen ñett yi kay bokkaale du ramm duñ ko ramm comme sëriñu bokkaalekat yi yëpp kenn du ci ramm ñooñu jéem nañ bokkuñu ka gëm ni moo yor ruu jaamee bokkaalekat la bu fekkee moo ko wax fekkee loolu faatu du ramm na dem boor na tëddee boor ka gëm ni koo gis dugg aljanna ak bokkaale bi wax ak du ramm na demee boor ka gëm ni yowmal xiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko bokkaalekat la kooku du ramm na fete boor na xaar ka gëm ni mooy borom na am mu am bokkaalekat la jël na boppam bokkaale ko yàlla kooku yowmal xiyaam du ramm na féete boor comme jàppale ñu ëpp seen sëriñ yi bu dee ci lii lañu dee duñu romb keroog yowmal qiyaam comme kay bokkaale ku faatu ci bokkaale ak ku faatu ci bokkaale du rammu duñ ko rammu benn ñaar kay rammu yàlla moo koy digal du moom mooy ñëw rammu ci coobareem nekkul day taxaw yowmal qiyaam rek ñëw rek teg pliyaanam teg yoowaanam commencé naa kaayam commencé rammu déedéet day toog ba yàlla ne ko diw jógal keroog yowmal qiyaam miig la miig doo wax lu dul yàlla moo la digal laa yatakallamuuna illa man adina lahu arrahman
yàlla mu ne kenn si ñoom du ŋaang lu dul ko yàlla de waxal bandi lu bi fii la rek bandi lu bi wallahi aduna la aduna dong la nekk fi naa maayor lis aljanna yawmal qiyaam waaye su ma sëriñ diw duglu àjjana bëgguma yawmal qiyaam damay judo yàlla damay mboti yàlla ah yawmal qiyaam xaaruma intervention yàlla wallahi fii nga koy waxee rek bandi bi yëpp fii la ñàng-ñànglu bi yëpp fii la jaay prek bi yëpp fii la wallahi boo demee keroog àllaaxira naaj bi tàng jër nga gis malaaka yi ñu yor ay melokaan njool ngande ceene ah gis arashu yàlla mu tiim lépp nga gis safara flambeau safara yi naan nii viw tàngaayu safara bi léeg-léeg mu ñëw dóor la ci tuuti delluwaat bu boobaa di nga xam ne léegi da nga doon bandi lu rek yàlla mu ne miig la ñuy def ñoom sëriñ si yëpp miig kenn du wax croiser les bras ñoom ñëpp borom na am mu am yeeg borom maayo ruu jaam yeeg borom maay borom jamono borom jaami kenn patt yàlla mu ne laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman lu dul ko yàlla ne waxal ngay doon wax comme boo yaakaaree yowmal qiyaam yow da ngay ñëw rek toog ak sa ñoowaan commencé naan say taalibi acca ñëw leen kaale ma rambu leen déedéet yàlla moo lay digal nga rambu yàlla moo lay digal nga rambu loolu leer na te ka ngay rambu aussi yàlla moo koy digal mu rambu comme condition yii nii bu dajewul ci yow doo rambu boo nekkee bokkaalekat dee ci doo rambu bu la yàlla digalul doo rambu bu la yàlla digalul rammul doo rambu nga ñuy rambu aussi day fekk mu dee ci tawxiid du nekk bokkaalekat ñetteel bi kay rammu mooy koo xam ne deewul ci bàkkaar bu mag koo xam ne bàkkaar yi ndaw kese la yóbbaale kooku mën na rammu dafay def salaa sallam nee na shafaati li ahlil kabairi min ummati sama ramm mu ngi ñeel ñañi ramm mooy ñi nga xam ne ñoo dee ci bàkkaar bu mag comme nga jëlee ci ku dee ci bàkkaar bu ndaw kooku dina ramm léegi ñay ramm nag ñii la yonent bi salaa sallam wax na ko ci xadis shafaatil malaika malaaka yi dañuy ramm wa shafaal nabiyun yonente yi dañuy ramm wa shafaal muminuun jullit ñu gëm ñi dañuy ramm mooy ñam ñu daan def digle yi di bàyyi tere yi ñi ñooy ramm ka daan def digle yi di bàyyi tere yi bu deewee yowmal qiyaam day ramm doonte daawul def yu ñu sopp doonte daawul bàyyi yu ñu sib loolu mooy lu gën a wër ka daan def digle yi bàyyi tere yi kooku bu deewee ci loolu kooku mooy ramm keroog yowmal qiyaam amul sant amul askan amul métier amul dara kooku mën na sant njaay mën na sant sow mën na sant mendi mën na sant lu mu tuddee tànja mën na sant koli mën na sant ba mën na sant mbaake mën na sant si mën na sant lépp kooku wékkuñu ko ci sant mën na nekk doomu sëriñ la woon mën na nekk apprenti la woon mën na nekk coxeur la woon mën na nekk menuisier la woon mën na nekk soudeur métallique la woon mën na nekk fobeerkatu mbedd la woon waaye bu fekkente ni mu ngi def digle yi di bàyyi tere yi kooku yawmal qiyaama day ramm waaye kii bu may indil ay cage naan waa naam cheikh bi man dafa am foofu ñaari question yi ma fa am rek balaa ñu ko romb benn bi mooy dafa am kenn ku ne woon bu àllaaxira ku duggul aljana na nga ko poñe mooy maanaam ay taalibeem bu ñu duggulee aljana nañ ko poñe bu àllaaxira beneen bi si tegu mooy kon rammu maanaam ku si mel ni ab sëtum sëriñ comme sëñ Muntaxa mun na rammu sëñ Tuubaa bu àllaaxira
Muntaxa bu deewee ci bokkaale yi mënul romb te duñ ko romb Sëriñ Muntaxa bu deewee ci bokkaale yi ay yowmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne mu romb ko bu ci deewee du rammu duñ ko rammu bokkaalekat bu deewee duñ ko du rammu duñ ko rammu loolu mooy li mu expliqué sànq charte mu njëkk bi comme ma delluwaat fi ma dewoot les questions yi xaaral après nga fàttali ma balaa sinon damay réer quoi léegi ma ñëwaat ku dee ci bàkkaar bu mag yow doo rammu mun nañ la rammu nag boo deewee ci bàkkaar bu mag doo rammu mais mun nañ la rammu bu fekkee deewoo ci bokkaale mais ku dee ci bàkkaar yi ndaw day rammu ku daan def digle yi bàyyi tere yi kooku day rammu yowmal xiyaam ku daan def digle yi bàyyi tere yi kooku yowmal xiyaam dina rammu même bu fekkee dafa indaale bàkkaar yi ndaw yàlla mu ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum yàlla mu ne boo leen moytoo alhamdulillah yàlla mu ne boo leen moytoo bàkkaar yu mag yi ñu jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi comme leer na ma waxaat lii da ngeen ko war a jàpp parce que masala yi ñu ci bëri dañ ciy lëntal masala yi ramb ñu ci bëri dañ ciy lëntal lu njëkk mooy ku dee ci bokkaale ku daan bokkaale moo xam sëriñ nga moo xam taalibe nga boo deewee ci bokkaale doo rammu duñ la rammu wa maa li zaalimiina min ansaar yàlla mu ne daan ñu dee ci bokkaale kenn du leen yërëm kenn du leen dimbali du leen rammu yàlla mu ne innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu naar ku dee ci bokkaale yàlla araamal na ci yow aljanna safara nga jëm comme doo rammu duñ la rammu lii benn la ñaareel mooy kay rammu yàlla moo koy digal mu rammu ak ka muy rammu nekkul yow danga ne oh man dama daan def digle yi bàyyi tere yi wala oh man sii laa sant sama maam mooy diw sama kii toog sa pilier rammu déet kenn du wax lii la ñuy def yàlla mu ne laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman yawmal qiyaam kenn du wax lu ko yàlla digal nga wax comme yow mii di rammu yàlla moo lay tudd ne la diw exemple alpha yàlla ma ci yàlla boole ma jël exemple sama boobu parce que lu baax la xewal la ne ma jugal rammu diw su boobaa laay joog am sañ-sañ jug te bu la nee alpha jugal rammu yow alpha yaa xool kala neex de ba xool Yunus parce que Yunus sama gaañ la woon ma ne ko Yunus jëwal déedéet alpha moo daan alpha demal nga rammu Yunus aha su boobaa nag yow ngay am sañ-sañu dem rammu Yunus mais du yow yàlla dalay wax rammu rek nga ne ko xaaral ma xool kan boo ma safoon aduna xaaral ma xool sama yaay wala sama taalibe wala sama coro ma rammu ko déedéet du noonu lay doxee de yàlla ma ne jug diw jugal rammu diw moomu day fekk yàlla digal la day fekk diw moomu deewoo ci bokkaale day fekk diw moomu yóbbaale woo ay bakkaar yu mag waaye nag bakkaar yu ndaw garaawul bul ko cee rammu bu la yàlla woowee moo lay wax kan ngay rammu bàyyi leen xel lii comme ku jàpp di sëb sëriñ day toog ci njoowaanam rek ñëw rammu ko neex rek wallahi yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk waaw dóor nga sa loxo ci maafee tëggadege bi naam beneen bi mooy kay rammu day fekk mu dee ci bakkaar yi ndaw day fekk indaalewul ay bakkaar yu mag comme loolu lu muy fi mooy mboolee mi rammu ci yàlla lay dellu sëriñ bi amu ci dara moo tax yàlla mu ne qul lillahi ash-shafaatu jamia neel waxal mboolee mi rammu ci yàlla lay dellu yàllaa ko contrôlé yàllaa ko yor moo tax yowmal qiyaam waxoon nañ ko dars bi passé li wane bokkaalekat du rammu duñ ko rammu yowmal qiyaam waxoon naa dara si passé ba naaj bi tàngee jër nit ñi dem di wuti ji wallu dem ci maam aadama ne man sama bopp laa tal ndax damaa lekkoon garab ga dem ci ibrahim wax la même chose sama bopp dem ci nuux dem ci Muusa ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk samay xeet kaay leen yonente bi war leen nandal ci dexub xawd ba ñu ñëwee bokkaalekat yi ba ñu ñëwee ak bidaakat yi daf leen a delloo malaaka yi ne déet ñii bokkuñu malaaka yi ne déet ñii bokkuñu yéen génn leen
yéen bokkoo leen génn leen malaaka yi génnee leen borom bokkaale kat du rammu te duñ ko rammu ndax malaaka yi ñoo leen génnee gis nga comme da lay woon danger bi nga xam ni bokkaale am na ko yéen saa sax xamul woon bokkaale kat yi ba ñu ñëwee ba agsi jàpp ni ñoom yéen saa da leen nandal ci dexum xawd dex boobu nag bokkut ak kawsar ñaari dex la yowmal qiyaama dexum xawd mooy dex boo xam ni ci balaa yàlla di àtte jaam yi balaa siraat la avant jéggi siraat la boobu mooy dexum xawd mooy naaj bi bu mu tàngee jër ku nekk di ñaan wallu ñuy dem ci yonente ñaan wallu ba ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dex boobu buy nekk ci bisu taxawaay ba avant ngay jéggi siraat bu fekkee ñëw nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne daawuñu bokkaale yàlla daawuñu bidaa ñooy naan ci dex boobu dex xawd boobu avant jéggi siraat la dexum kawsar nag mu ngi nekk boo jégee siraat ba noppi boo jégee siraat ba noppi comme nga jëlee ci ni ku faatu ci bàkkaar bu mag doo ramm waaye mën nañ la ramm nag ku dee ci bidaa fekk deewoo ci bokkaale ku dee ci bidaa fekk deewoo ci bokkaale bu fekkee bidaa bi du bidaa kufr du bidaa boo xam ne dalay génnee ci diine lislaam yow mën nañ la ramm waaye doo ramm mën nañ la ramm bu fekkee bidaa bi du la génnee ci diine lislaam ñaari bidaa moo am bidaa buy génne nit diine lislaam ak bidaa bu dul génne nit diine lislaam bidaa buy génne nit diine lislaam exemple ku gëm ni benn peru salaatul faatih boo ko wirdee boo gën alxuraan loolu bidaa la bu lay génnee diine lislaam ndax gëm ni am na leneen lu gën alxuraan loolu da lay génnee diine lislaam loolu Cheikh wax na ko si jawaarul maani Cheikh bi naam wax na jawaarul dafa am jawaarul maani sax Cheikh lu mu fa wax dama bëgg nga tekkil ko gaay Cheikh dafa ne qaala radiyallahu dafa wax ne fii nii qaala radiyallahu anhu axbarani sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan laa manaaman maa qaala lii anta min al amini wa kullu man ra'aaka min al amini immaata ala al imaani wa kullu man axsana ilayka yaqdamat wa gayriha wa kullu man at'amaka yadxulu al janna bila xisaabin wala iqaabin naam mu ne képp ku ko mu yonente mu saa moo ne yow képp ku la gëm da ngay dugg aljanna bila xisaabin wala adab ak képp ku la topp da ngay dugg aljanna bila xisaabin wala adab ak lu jiitu loolu mooy fan nga bëggoon wax ci kii bi lu jiitu loolu dafa ne yaqzatan laa manaaman mu ne maa qaala lii anta min al amini maanaam dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey Cheikh dafa doy waar de non Cheikh moom dafa yem nit ñi quoi Cheikh dafa yem nit ñi xam naa nañ ñëw ci moom spécial dañu delluwaat ci moom quoi mu ne wa kullu man ra'aaka min al amini in maata ala al imaani wa kullu man axsana ilayka yaqdamat wa gayriha wa kullu man at'amaka yadxuluuna al jannata bila xisaabin wala iqaabin ay waay yaa nee na képp ku ko jox mu lekk day dugg aljanna quoi sans yàlla jugé ko subhaanallahi al-aziim xanaa boobu daa soxla boo demee si jawaarul maani Cheikh xam nga ñoom seen dóor yi bëgg lu yomb xam nga boo dee képp ku ma jox ma lekk yow da ngay dugg aljanna kenn du la xisaab loolu daw dépense la rek daw dépense dong la nag bëgg lu yomb rek la bëgg rek nit ñi di la financé di la jox sa ndekki sam añ sam reer loolu kese la dóor yi dafa yàgg quoi dóor yi leen di dóor ci boppam moo yàgg. li teg sax moo gën a garaaw sax mais loolu ngeen accepté dóor yi quoi loolu moo métti quoi bëgg lu yomb rek la parce que loolu soo ko waxee gars yi yëppay daw ñoo lay gérer sa ndekki gérer la sa añ yàgg sa famille gérer la sa reer daam comme ñaareel bii nga xam ne mooy génnee diine lislaam leeral nañ ko mooy man jaala baynahu wa bayna allahi wasaita yaduuhum wa yasaluhum shafaa mooy ku jël digganteem ak yàlla def fa ay nit de man ci nit ñi laa jokk ñoo may rammu naam wa tawakkal alayhim ngay wakkilu ci ñoom waaw yi dégg sénégalais bu ne la man diw daal laa wér sama bopp diw laa wér sama bopp diw laa wékk sama bopp waaw man de ci diw laa wékk sama bopp sama jëmm ji man diw laa wékk sama bopp maa ngi nii ana diw moomu
ñu xool diw moom mooy kan ku doyadi kuy nelaw bay xandoor kooku doyadi la ku yeew di am ay laase ngay gis laase yi nga day ñaaw faaw mu dem sël mu doog a nice kooku doyadi la kuy dugg ci douche toilette kuy dugg ci toilette ah war a tuur dugub ah war a onk kooku nga wékk sa bopp nga ko doyadi kuy sekk ak soxnaam tekki tubay kooku nga dégg sa bopp ku doyadi nit ñi ana seen xalaat afalaa taaqiluun wala yaa inna lazina taabuduuna min dunillah ibadun amthaalukum ñi ngeen di jaamu wala si yàlla mais yéen xanaa yàlla mu ne xanaa doole ay nit ñi ay nit lañ comme yéen seen bi nga naan mooy yàlla mooy borom na taw mooy borom na am sa waay yow nga koy gis chaque jour muy dugg wanag quoi boo duggee wanag xam ne yan geste ngay def da ngeen mës a gis nit ku naan demal ba wanag nit lu mu am pouvoir nit lu mu am pouvoir est-ce que mës ngeen dégg nit ak lu mu am alal am pouvoir ne man dama am alal ba nga xam ni dañ may demal wanag wala damaa àgg ci yàlla ba nga xam ni dañ may demal wanag loolu mës ngeen ko dégg est-ce que mës ngeen ko dégg ci histoire humanité maanaam nit am na alal goo xam ni àgg na ko ci moom dañ koy demal wanag dañ koy tuural ndox comme nit ku doy di la da nga naan sëriñ bi mooy caabu aljana nga xool am na 66 doom wala am na 45 doom am na 80 doom ah booy am doom fooy jaar lan ngay def ah da ngay sol mbasin quoi booy am doom yow mbasin ngay sol galila ngay sol ak jasneer ngay sol doo nga am doom wala sa waay da ngay futteeku kooku doyadi la te am na ndox buy génn ci yow ndox moom bu génnee ci yow sa yaram da naan yàccaaral dootoo mënati dara yaay gën a faible sax ka toog 1 mois lekkul yaa nga gën a faible léegi kooku yow kooku nga war a jël nga ne kooku moom moo lay res quoi nga ne kooku boobu mooy yàlla ay na aqulukum mu ne yàlla ba mu ne inna lazina ta'buduna min dunillah ibadun amthalukum ay nit lañ comme yéen lu nekk ci yéen moo nekk ci ñoom moo tax bañ ne Isa yàlla la ba chrétien yi ne Isa yàlla la yàlla par respect lan la wax mu ne naka lañ nekkee yàlla kaana yaakulaani taam dañ naan lekk ñam boo lekkee ñam xam nañ après foo jëm mais nga fekk sëriñ boo xamante ni moo dàq takk ay soxna moo dàq jur nga dafa nga ne kooku sëriñ boobu moom mooy yàlla mooy borom na am mooy borom na taw te expérience yow fa lay jaar bu am doom moom fa lay jaar bu am doom subhaanallahi alazim ay naam comme boobu mooy ñaareel naaqib bi ñu dem ci troisième bi nga xam ne day génn nit ki diine l'islam كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.